dal leen ak jàmm mbokk yi ci li gën a fës ci xabaaru bés bi yemook samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñu tàmbale ko nag ci ab tukki bu jëwriñ ji dénk wàllu microfinance économie solidaire docteur Alioune Badara Dione amaloon démb ci RESOP ci diwaanu Thiès di kuréel goo xam ne dafa boot ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee organisation paysanne seen xam-xam màcc jëm ci wàllu mbay ak yeneen yu ni mel toog naag ñoom nag waxtaan rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir réew mi rawatina fexe ba yóbbu mbay mi fu kawe loolu day rafetlu na ko bu baax a baax tukkim nemmiki boobu sax gëstu na ñoom itam na nga xamee ni na la ñuy jëflante ci wàllu financement moo xam kuréel yi nga xam ne dafa jëm mbootaay soxna yi wala sax li nga xam ni moom la ñuy duppee financement yi jëm ci wàllu mbay ak jumtuwaay yi ni jëfandikoo gi yëpp rek yooyu noonu nag gëstu na ko ba waxtaan ca bu baax a baax ak ña nga xam ni ñoo fare ca mbir moomu ñu leen di woowee ay acteurs ginnaaw nag ba mu jugee ca RESOP daal dinay jàll ca Pambal ca département bu Tivaouane foofu day gis na ni préfet ba Mamadou Guèye bu Tivaouane ak naataangoom boobu nekk ca sous préfecture bu Pambal daal di nan koy dalal sous préfecture bu arrondissement Méouane ak maire bu Pambal di Lazare Lamane Thiaw dalal nañu ko bu baax a baax bañ ko dalalee itam foofa dem na gëstu ci coopérative rurale arrondissement bu Pambal ñoom itam ñu yëngu ci wàllum financement jëm ci ay kuréelu mbootaay yu bari waaye yëngu ci wàllu mbay bu baax a baax loolu lépp rek gëstu na ko ba tax na sax foofa la gën a rotal ay kàddoom xamle daal ni moom taxaw na ngir jàppale bu baax a baax képp kuy yëngu rek ci wàllu microfinance waaye nag duñ ko def comme ni ko njiitu réew bi woon ak ñam ko àndaloon doon defee nga xam ni dañ lay jox financement rek nee na nga daal di koy daal di saax-saaxe te du am benn suivi loolu daal nee na moom dina jeex ndax ay boutique la fas yéene taxawal 4 boutique yoo xam ni daal dañ koy jaarale ci xaralañ te fi gën a fës gën a mën a gëstu wàllu financement ndax yegg na ci askan wi ñu koy jëfandikoo ak waxtu wi ñu koy jëfandikoo naka la loolu lépp rek docteur Alioune Badara Dione ñëw na ci nee na itam boutique yooyu sax dina tax ba li nga xam ne mooy chaîne de valeur bi wala chaîne de production yi ñu développé ko bu baax a baax ba képp kuy yëngu rek ci wàllu microfinance ci biir réewum Sénégal nga xam ne daal mbir mi moom lu la soxal la te lu am solo la te loo xam ne la ñeel na bu baax a baax génn mang bu Sénégal. Déclaration politique générale président Ousmane Sonko nekk élimaani jëwriñu réewum Sénégal loolu day ma ngay wéy di jur coow ci langu politique yi ginnaaw nag Bougane Gueye Dany ba mu yëkkatee kàddu daal naqarlu bu baax a baax ci moom li mu jàpp ni président Ousmane Sonko dafa violé charte constitution yi rawatina article 55 bi ni nag buñ la tabbee élimaani jëwriñ war ngaa fësal sa déclaration de politique générale ñu xam fan nga ba fas yéene yóbbu réew mi ci diirub juróomi at waaye nag ñoom li ñu jàpp daal mooy loola noona charte ya président Ousmane Sonko da koo jël daal di koy sànni lu mel sax tax na ba ki nga xam ne moo di Thierno Bocoum moom itam fësal ab contribution naqarlu bu baax a baax loi yooyu nga xam ne nee nañu daal Ousmane Sonko jalgati na ko ànd ko nag ak ay député Yewwi Askan Wi te député Ayib Daffé yoroon seen kàddu moom Ayib Daffé la mu doon xamle daal mooy ñoom loi boobu dafa obsolète di règlement intérieur bu assemblée nationale ba tax na daal bile loi mënut tax ba Ousmane Sonko sekki ay jéego jàkkaarloog way député yi ngir nag fësal ak ëllëgam wala ëllëgug Sénégal ci politique de développement rawatina politique économique yi nga xam ni fas yéene nañ koo lëkkaloo ak seen jëwriñ ji dénk wàllum budget ak wàllum économie nee nañu daal lu ni mel tax na sax ba ñoom ñu daal di campé daal seen position ni ñoom duñu reculer benn yoon te Ousmane Sonko du dem benn yoon di def déclaration de politique générale lu ni mel sax Guy Marius Sagna di ab député moom itam dénk na ay kàddu Ousmane Sonko ngir nag moo daal di teey ci woote googu nga xam ne fi mu toll nii ñi fare ci opposition bi ñu ngi koy woote ngir nag président Ousmane Sonko ginnaaw ban ko tabbee élimaani jëwriñ ginnaaw itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ban ko tabbee njiitu réewum Sénégal ci diirub 3 weer war nañu fësal seen ëllëg ak askanu Sénégal ndax xaar yi yàgg na lool waaye Guy Marius Sagna day nee na moom loolu moom bu mu ca mucc àddu na ca naa di ànd ak tey diglewul benn yoon président Ousmane Sonko di def bi la déclaration ndax nag ca 13e législature ba leen violé règlement intérieur boobule
kii di Doudou Wade itam gis nañ ko mu rotali kàddoom di ŋàññu président Ousmane Sonko ci doxalin wi waaye itam ci ni nga xam ne noonu la yoon woowu noonu di doxe te ñoom respecté wuñu ko loolu sax jur na ba Thierno Alassane Sall moom itam fësal ni daal article 55 bi moom weddi nañu ko ba mu set wicc boo xoolee sax juge Ibrahima Dème moom itam ma ngay wax ci lu ni mel daal ni daal il faut que ñu defaraat toogaay yeeg jekki ni yooyu yëpp rek kenn ku ci nekk yaa ngi yëkkati di addu jëm ci déclaration politique générale politique la ñuy des mbokk yi parti socialiste moom bu tasit itam jigéen na ko ndax ginnaaw ba Benno Bokk Yaakaar ñàkkee nguur gi daal gis nañu ay rëkk-rëkk yu bari ci bile kuréelu politique nga xam ni président Léopold Sédar Senghor moo ko sosoon ànd ko ak ay naataangoom ba ci fa Ousmane Tanor Dieng démb nag IRAS di initiative de réflexion d'action socialiste di kuréel goo xam ni itam mi ngi ci biir parti socialiste amaloon nañu ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ci diwaanu Thiès ñoom la ñuy ŋàññi daal mooy ni parti bi di doxe nee nañu daal parti bi demul dikkul te secrétaire général bi di soxna Aminata Mbengue Ndiaye daal ña ngay sàkku ci moom mu indiwaat ay soppiteef yu bees waaye daal di yeesalaat texte yi ndax texte ya nga xam ni moom la parti socialiste doon doxe ba léegi moom lay wéyee te politique gu Sénégal ñoom nee nañ ñu daal romb na foofu buñ ci bëggee bokk daal bëgg cee yaatal faaw ñu defaraat texte yi waaye ñu taxawal nag ab congrès boo xam ne dañuy yeesalaat bépp bànqaas bu nekk ci parti bi bu ko defee ñu mën a daal di atteindre objectif yi nga xam ni moom la parti bi war a taxawee. ci kuréelu opposition bile ñoom daal ña ñuy wax sax mooy bu nu yeesalee bànqaas yooyu ba pare nañ taxawal ab bureau politique boo xam ne daal day saytu ci ni mu gën a gaawee waaye ni mu gën a bare yoon wi nga xam ni noonu la parti socialiste war a doxee ci ëllëgu langue opposition bile. ndax nee na daal amul benn section bi nu defee seen i analyse ak seen i sondage ci élection yi ñu génn amul benn section boo xam ne taxaw nga taxawaayu jox parti socialiste doole nee na fépp lañ leen gañ te fépp yàmba mbaay kon jot na ñoom ñu toog waxtaan daal di yaatal weneen yoon woo xam ni dina tax daal parti socialiste am ak ndëgër laay gu dëgër ci biir Sénégal rawatina nag diwaanu Thiès gi nga xam ni dëkk la bu yaatu ci histoire parti socialiste waaye dëkk la boo xam ni itam bokk na ci li nga xam ni sanc na parti socialiste ñoom nag ña ngay tàllal loxo Aminata Mbengue Ndiaye ak ñam ko àndal ñëpp ñu daal di gaaw nag jàyyanti waaye joyanti yoon yi nga xam ni noonu lañu war a mën a awee ngir ñu am politique bu mucc ayib ci diwaanu Sénégal ba tey mbokk yi lu jëm ci wàllum débat d'orientation budgétaire ñu ngi ko doon xaarandi tey ci samedi gi ci assemblée nationale waaye dafa mel ni bureau bi nga xam ne moo ëmb kuréelu président yi dañ leen a convoqué tey ci suba gi bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ni jot nañ ko léegi ñu jàpp rek ni ñoom li ëpp ci daal langue politique yi nee nañu daal déclaration de politique générale boobu moo war a jiitu débat d'orientation budgétaire bi nga xam ni ministre des finances Cheikh Diba moo fas yéene jàkkaarloo ak ñi teewal askan wi ca pencum ndaw yi réew ma ngir waxtaane ëllëgu Sénégal ci wàllu koom ak famille jaar ci ay programme ak yeneen yu ni mel mbokk yi lii moo fi gënoon a fës ci xabaaru bés bi ñu amoon mbégte doon leen ko faram-fàcceel li jiwa jeexul jugu fa dañ leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal weekendu jàmm waaye di leen jox rendez-vous ëllëg ak beneen altine ak yeneen ëttu xabaaru bés bi ci suñuy plateforme ñu yendoog jàmm jërë ngeen jëf